بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfiq te ñu ñëw ngir mottali waxtaan yi ñu daan waxtaane gaa yu baax yi te tollu woon ci war a waxtaane Sayyidna Usmaan bun Affaan radiyallahu anhu amirul mu'minin kan mooy Sayyidna Usmaan huwa Usmaan bun Affaan ibnu Abil Aas ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaaf bun Qusay ibnu Kilaab bun Murra ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib Usmaan mi ngi gane àdduna ci atum juróom-benneel ci atum ñayi at ma ñu tuddee amul fiil ci juróom-benneelu at ba ca la Usmaan gane àdduna Usmaan mi ngi nekkoon jëmm ji digg doomu gàttul guddul Usmaan jëmm ju taaru la woon dafa xeesaay bi jaxasoo ak këpp ak xonqaay mu doon ko woyof ab der doon ko ami lex Usmaan doon ko rëy ab sikkim doon ko gudd ay xasab yit kawar muur ko mu doon ko leel daf daan suube kawaram cuggu mboq daf daan takk it bañi or Usmaan jëkk muy dugg ci islaam ak commerçant la woon ku bari woon alal la ku rafetoon jikko la ku rafetoon doxin la ku amoon fegu la ku bari woon kersa la ku nit ñi soppoon la ku nit ñi amoon ci moom kóolute la Usmaan mi ngi bokk ci ñi jëkk dugg ci islaam Usmaan bokk na ci ñi làq ndamul jëkk dimbale islam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne moo ko woo mu dugg am ñu wax ni ci Abu Bakar la jaare ngir dugg ci diine islam Usmaan gàddaay na ñaari gàddaay yépp gàddaay yoon na dem Éthiopie ci ña jëkk a dem waaye gàddaay na it gàddaayu ñaareel gi te mooy gàddaaye Makka dem Madina Usmaan moo dencoon doomi yonente bi ñu daan wax Ruqayya jëkk nubuwa gi soxna soosi mi ngi faatu ci jamono yi ci guddi Badr yi jamonoy xarit Badr Usmaan fekkewul Badr ngir doon ragal soxna soosi di ko toppatoo ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonente bi jox ko cërub ña xare woon ca Badar lam doon séddale ca màng ma sédd na ko cërub ña ko fekke yool bi it ñu bindal ko ñu boole ko ci ñi am yoolub ku fekke Badar ba bu ñuy lim waa Badar dañu ko ci limaale moom Usmaan te fekk teewe wu ko bi ndaw li ñëwee di bégle ci ngañaayul jullit yi ca Badar mooy tolloo ak bés bi ñuy denc soxna soos yi ci Madina gannaaw ab diir yonente bi may ko doomam dañu wax Umu Kalsoom waaye moom itam mu faatu ci atum juróom-ñeenteelu at ci gàddaay atum juróom-ñeent ci gàddaay boroom xam-xam yi wax nañu ni xamuñu kenn ku denc ñaari doomi ab yonente ku dul Usmaan nee nañu loolu moo tax ñu di ko wooye Zannurayni boroom ñaari leer yi Usmaan kenn la ci fukk yi yonente bi bëggaloon ci ne niti aljanna lañ muy al ashratul mubashara bil janna Usmaan kenn la ci Usmaan kenn la ci juróom benn ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee làq nañu ngërëmam Usmaan kenn la ci ñi dajale alquran
am nañu ne sax menn moom moo ko fi mas dajale ginnaaw bi al xalifa bu ñu wax Maamun. bokk na ci ngëneeli Usmaan ñu jële ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ay kilifa dugg si Abubakar ak Omar suttuwut tooginam bi Usmaan dugg see bi mu nuyoo mu defaraat ay yéreem daal di wax ne ndax duma rus nit koo xam ni malaayika yi rus nañu ko. jële nañ ci Abdurahman Aslami ne Usmaan ba ñu ko gawe dem na ba yuqamteku ci mbooloo mi ni leen maa ngi leen di laaj seen digganteeg yàlla te laajuma kulul ñu dul saxaaba yonente bi ñaan la yonente bi yéen laay laaj ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku waajal jaysul usra muy arme bii nga xam ne mooy arme jafe-jafe yi te mooy xare Tabuk ku ko waajal rek aljanna ñeel na ko te maa waajal xare boobe arme boobe ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ku gas teenu Rooma aljanna ñeel na ko ma gas ko ndax loolu amut nee na ñoom ñëpp ñu dëggal kàddoom yooyu kon loolu ci ngëneeli Usmaan la bokk. kañ lañu jaayanteeg moom ci mu doon xalifa jullit yi ci atum 24 lañu jaayante ak Usmaan ci xilaafa gi gannaaw bu ñu dencee Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ba mat ñetti guddi. Ibnu Saad wax na ni ñu ngi jaayanteeg moom ci guddi gi mujj ci weeru Zil Hijja ci atum 20 at ak ñett nga xam ni lu muy dugg ci xilaafa gi guddi gi jëkk ci atum 29 la tàmbalee ak xilaafam loolu Ibnu Saad wax. li ñu jaayanteeg moom mu génn ci nit ñi xutba leen sant yàlla tagg ko daan yéen nit ñi warwaay bi jëkk day première warwaay day jafe tey laa jëkk yéeg ci lii kon yéeg googu du yomb waaye nag ginnaaw si tayit ay bés a ngi ci kanam su ma dundee daal dinaa leen jox xutba ci ni ma ko war a andee waaye nag dañoo nekkutoon di ay discours kat xutba kat waaye sun borom dana nu xamal nan lañ koy defe. Usmaan ci jamonoom lanu ubbi ay béréb yu bari ci atum 19 lañ fatxu Qubrus boobu Muawiya ibn Abi Sufyaan moo jiite arme bi ko ubbi ci at moom yi ci lañ ubbi Tunis ka jiite woon arme ba ko ubbi mooy Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh ci atum 1 ci lañ ubbi ay réew yu bari ci suufas Xuraasaan ci atum 1 ak 2 ci la Abdullah ibn Abi Sarh fathu al-Habasha Tunis ba ñu koy ubbi lañu tànn Abdullah ibn Abi Sarh mu jiite arme bi
Ousmane yabalal ko Abdullah ibnu Zubayr yabalal ko al-Hasan wal Husayn ak Abdullah ibnu Amr ibn al-As ak Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab ak Abdullah ibnu Jaafar loolu moo tax arme boobu ñu di ko wooye jaysul abadila. Ousmane doxinam politique am Ousmane aj na jiite na nit ñi ci aj ci biiru xilaafaam fukki at wax nañ ni sax xilaafa gépp moo ko jiite nit ñi moo ko ajal nit ñi lu ci dul at mu jëkk ni te at moomu dafa am mbori mu bari mu jotoon nit ñi ba moom ci yin bopp mbori moomu jot ko loolu moo dox digganteem ak aji ak at mi nga xam ne ci lañ ko gawe encerclé ko waaye wax nañu at yi mu jiite xilaafa gi yëpp moo jiite nit ñi ci ak at lu ci dul ñaari at yooyu. te at moomu ci la yabal Abdullah ibn Abbas mu jiite nit ñi ca aj ga muy atum fanweer ak juróom-benn. Ousmane am na ci xilaafa gi lu mat fukki at ak ñaar am na juróom-benn at yoo xam ne nit ñi amuñ lenn lu ñuy diingat ci moom juróom-benn at yu jëkk yi sax moo gënal waa Qurayshin Omar ibn Khattab ndax Omar dafa doonoon ko tar ci ñoom bi Ousmane ñëwee ba jiite doxal ak nooy seen diggante ak moom doxal ak nooy digganteem ak ñoom jokku leen waaye gannaaw bi mu woyafal digganteem ak ñoom jëf loo ay jegeñaaleem liggéeyloo leen ak waa këram juróom benn at yi mujj Marwaan mu bindal ko xumusu Misra di jox ay mbokkam alal taayide woon ko it ci ni loolu jokko bokk la gi ko suñu borom digal wut ay alal lépp ci baytil maal di wax ne Abubakar ak Omar dañoo bàyyi woon seen àq ci baytil maal man na dama koy jël seddale ko sama mbokk ngir joxe ko bokk gi loolu nag bokk na ci li ko nit ñi diingate moom Ousmane ci atum ñaar fukk ak juróom ci la Ousmane folli Saad ibn Abi Waqaas ca Kuufa teg fa ku ñuy wax al-Walid ibn Uqba ibn Abi Muayyid mbokkum Ousmane la ci wàlluk ndey loolu nag bokk na ci li ko nit ñi jëkk a diingate ndax dafa mel ni dafa tànn ay mbokkam di leen fal ci atum ñaar fukk ak juróom benn Ousmane dolli na yokku na jàkkay al masjidul haram yaatal ko jënd ay béréb yu dem rek moom ci ña ko moom dolli ko ci jàkk ji ci atum ñaar fukk ak juróom ñaar Ousmane ci la folli Amr ibn al-As ca Misra teg fa Abdullahi ibnu Abi Saad ibnu Abi Sarh noonu la Ousmane daan jegeñale ay mbokkam di leen fal di dimbandikoo it ñi ko gën a jege ci mbokk ci Banu Umayya loolu tax na mu folli mbooloo ci saxaaba yi ci seeni fonction ngir teg fa ñu ko gën a jege ci ak mbokk loolu nag andil na ko diingat nit ñu bari diingat ko ci atum fanweer ak ñeent ci la waa Kuufa mere génne Saïd ibn al-As
ma mu fa tegoon daal di wax ne daal ki nu gënal mooy Abu Musa al Ashari. kon loolu mooy première manifestation politique contre Ousmane radiyallahu anhu. ginnaaw bi ñu yónnee ci Ousmane yónnee fa ñu wax ak moom ci lim def ak lu tax mu folli ñu bari ci saxaaba yi di fal mbooloo ci Bani Umayya ñu yabal fa ñu discuter ak moom ci loolu. ñooñu ñëw taral lool ay wax seen diggante ak moom bi loolu diisee ci Ousmane mu yable ci jaraaf yi mu faloon ci ay béréb ñu teew mu diisoo ak ñoom laaj leen xalaat. Muawiya ñëw, Amr ibn al-As ñëw, Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ñëw, Saïd ibn al-As ñëw te moom mooy ki sabab manifestation yooyu. Abdullah ibn Amir ñu nekkoon amirul Basra ñëw mu diisoo ñoom ci la xew ak yëf yi ni mu tasaaroo ak coow li. kenn ku ne joxe xalaatam bi Ousmane dajalee xalaat yi testé ko fañ mujj daaneele mbir ya mooy kenn ku ne ci ñoom wéyal liggéeyam. ñi doon manifester ñi doon révolter ñu neexal leen fexe ba soppi seeni xel ci jox leen alal. ñenn ñi it mu yabal leen ca béréb yi ñuy xaree ngir ñu bañ a teetal dajaloo di révolte. ana lan moo sabab nag reyu Ousmane gannaaw bu coow looluy xewee ci Kuufa ca la xewee ca Misra ab kuréel ci doomi saxaaba yi ñoom itam dajale mbooloo di leen weddiloo Ousmane di ko critiquer ci jëf yi muy jëf. gannaaw boo ko ñu wax Abdullah ibn Saba ñu ngi yàq seeni xel jaxase yu bare bare ca Misra fexe ba dajale lu mat juróom benn téeméer nit ñu war waaj jëm Madina mel ni kuy umra ji waaye fekk lañ jublu woon lépp mooy jaqar bi fitna ci biir Madina rek suñu àggee. dañuy wax Abdullah ibn Saba moo créé loolu. bu ñëwee ba jege Madina Ousmane yabal Ali ibn Abi Talib ca ñoom ngir mu wax ak ñoom ak ngir dëpp leen. Ali ibn Abi Talib dem ci ñoom daje ñoom radiyallahu anhu ñu nekk ca Juhfa mu daje fa ak ñoom te it ñu daan ko màggal di warmaal ko lool. ak Aliyun dëpp leen yedd leen ŋàññi leen ñu mujj nag yedd seen bopp ba am ñu ne awa yéen kii ngeen dee xareek xalifa bi di weddi xalifa bi ngir moom te moo leen wax lii nga xam ne dëpp sooy ci la leen taxoon a jóg dara taxawul ci la leen taxoon a jóg. Aliyun dellu ci Ousmane wax ko xibaar bi xamal ko ni ko dellu nañu waaye nag jox ko xalaatit ni ko na nga waxtaan ak nit ñi nag balu leen àq ci li am muy tànn gi nga tànn say mbokk di folli ay nit di fa fal say mbokk loolu nag na nga waxtaan nit ñi balu leen àq te it nga won leen it ni leen dootuma ko defat tel saa ci gannaaw. Ousmane nangu xel boobu ko Seydina Ali jox
daal di xutba al jumaa bokk na ci la mu wax ci biir xutba boobee yàlla maa ngi lay jéggalu yàlla maa ngi lay tuubal yàlla maa jëkk a tuub man ñii de maa jëkk a tuub ci li am bi mu waxee rek daal di jooy jullit yëpp jooy del siwaat daal di feddali ni li ko nit ñi critiqué de fas na ci yéene génn ba mu set dana fi soril Marwan dana ko dindi ak ci njabootam ndax lu ko dal ñokkute waaye bi mu waxee ba wàcc Marwan fekk ko këram yedd ko dal ci kawam ne ko yow booy tuub te nga tuube waaye dinu tuumal ay ñaawteef wax ko wax a wax daal ba loola it Ousmane ndeysaan jàpp loola ginnaaw bi Marwan ne ko am nañu nekk ci bunt bi mbooloo a ngi ci bunt bi mu ne ko demal nga wax ak ñoom seetal loo wax ak ñoom rek Marwan génn wax ak ñoom wax ci ñaaw mboolem li Ousmane defaroon ci biir waxtaanam Marwan yàqaat na ko ndax bokk na ci la mu leen wax dañ leen yéen dégg na ñëw ngir bëgg a nangu ngóor gi suñuy loxo waaye jógee leen fii liñ leen di xamal mooy li leen nar a fekk ci lii leen tax a jóg de lu leen naqar lay doon tey du ngeen fi amee li ngeen bëgg wax leen wax joo xam ni mboolem la Ousmane defoon Marwan yàq na ko Ali ibn Abi Talib bi mu déggee xibaar boobu dafa dellusiwaat mer ba ñëw ci Ousmane ne ko Marwan lu tax nga bëgg a teg Marwan fii ba muy yàq sa xel yàq sa diine Marwan amul xalaat bu rafet ci diineem Marwan amul xel mu rafet ci jëmmi boppam giñ naa ci yàlla ni boo ko toppee dana la dugal foo xam ne du la fa mënte génne te nag fii dootuma fi dellu si ginnaaw tey ngir dana jéem a yedd ci dara Alioune bi mu génnee soxna sañuy wax Naila soxna sa Ousmane la dugg si te fekk mi ngi doon dégg waxe Aliou ji bi mu ñëwee laaj ndigal ne ko ma wax wala ma noppi Ousmane ne ko waxal mu ne ko dégg naa li Aliou wax dégg naa mu wax ne du fi dellusiwaat yow de topp nga Marwan ni mu ko neexe mu wax soxna si ne ko léegi loo ma luy sa xalaat mu ne ko lii sama xalaat mooy nga ragal yàlla képp te topp yoon wi sa ñaari àndandoo yi la jiitoon jaaroon muy Aboubacar ak Omar ni ko ne la wóor ne boo toppee Marwan wi dana la rey Marwan amul daraja fa yàlla Marwan amul genn tey Marwan amul genn cofeel ne ko yónneel ci Aliyu defar sa diggante ak moom ndax am ngeen mu bokk te Aliyu kat du ko ñii mooy Ousmane yable ci Aliyu gàntal ne neewoon naa ko dootuma fi dellu si jëmmi ray gi nag Ibnu Asakir génnee na ci beneen anam jëlee ci ku ñuy wax Az-Zuhri mu wax ne dama wax Saïd ibnul Musayyib wala ibnul Musayyab ne ko ndax mën nga ma leeral nan la ñu rey Ousmane ak lan moo dox digganteem ak nit ñi ak lu tax saxaaba yent bi seetaan ko Musayyab nee na ni ko Ousmane rey nañu ko mu doon ko ñu tooñ dañ ko tooñ rey ko ka ko rey dafa tooñ ka ko seetaan it des na ko mën a jéggal des na ko mën a baal seetaan ko mu ko seetaan nee na ma ne ko loolu nan la mën a nekk nan la nekkoon
nee na ko Ousmane bi mu faloo ñu bari ci saxaaba yi dañoo weddi pal googu dañ ci àddu ndax la tax am nañ ci mooy Ousmane dafa bëggoon aw nitam ni ko Ousmane dafa bëggoon ay mbokkam ba ñu bari anduñ ci ngir jàpp ni rek dina jiital ay mbokkam ci seen kaw Ousmane jiite nit ñi fukki at ak ñaar bari loolu lu mu daan fal Bani Umayya ci ñi àndutoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu mu faloon nit bari loolu luñ daan def loo xam ni saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen xol nanguwu ko waaye saa bu ma san am it Ousmane di leen di yedd rek waaye du leen folli ba nettali nañu ni kañu wax Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayyad mas naa jiite nit ñi suba man di jiite nit ñi suba julli ñeenti rakka bi mu noppee ges mbooloo mi ni leen ndax ma dolli leen Ousmane digganteem ak Abdullah ibnu Mas'ud dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Abu Zar dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Ammar ibnu Yasir dafa amoon jafe-jafe ba tax na ñooñu it seeni mbokk àndi ci jafe-jafe boobu merewaale Ousmane muy Banu Husayl Banu Zuhra ak Banu Xifaar ak Banu Maxsum ñëpp ñu bañ Ousmane moo tax waa Misra bi ñu ñëwee di jàmbat ci Ibnu Abi Sarh Ousmane bind ko bataaxel di ko xupp waaye nanguwul labiré ko Ousmane labiré waaye ñi ñëwoon di ko boole seeko Ousmane ñooñe la dóor baray ci nit lu mat juróom-ñaar téeméeri nit nag jóge Misra wàcc ci jàkk ji jàmbat saxaaba yi ci waxtu julli ñu jàmbat seen jàmbat lii Ibnu Abi Sarh def Talha ibnu Ubaydillah jóg wax ak Ousmane wax ju tar soxna Aïcha radiyallahu anha yónnee ci Ousmane xam ngeen ni ku daan dugal kàddoom la ci wàll yëpp wàllu diine wàllu politique lépp lu xew kàddoom la daan jëpp yónnee ci Ousmane moom sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko saxaaba yonente bi ñëw nañu ci yow li ñu la laaj liñ soxla ci yow mooy nga folli waa ji nga bañ ni ko loolaa dégg kii dafa rey ci ñoom nit doo doxal ak maandu te seen diggante doo ko folli ba mu doon nit kese nga atte ko Ali ibn Abi Talib ñëw ci Ousmane ni ko waa nit lañ la laaj ci bérébu nit muy rey na nit dañ ko war a atte folli ko pour atte ko da nga koy atte bu fekkee àq ji ñoo ko moom seen àq nga jox leen ko waaw bi mu waxee loolu nag Ousmane ni leen kon tànn leen koo xam danaa ko fa fal nit ñëpp joxe xalaat ci ni Muhammad ibn Abi Bakar daal baax na ñu ni ko jiite dal Muhammad ibn Abi Bakar mi fal ko mu bind ak palam bind signé ni fal na ko foofu mbooloo ànd ak ñoom ci muhaajiroon ak ansaar yi di xool luy xew diggante waa Misra ak Abdullah ibn Abi Sarh Muhammad ibn Abi Bakar génn ak ñim àndal
waaye dañoo wax ne dañoo dox ñetti fan biñ doxee lu mat ñetti fan gis nguur su ñuul su war ci ak gileem di tañax tañaxi mel ni daal jëmm la joo xam ni dafa am lu muy wër wala dafa am ku koy dàq nee na ñu laaj ko yow lu sa mbir dangaa mel da ngay daw mbaa da ngay daw dara mbaa dafa am looy dàq mun leen man nguurus amirul mu'minin la ndawul kilifa gi la daf ma yónni ci jaraafi Misra am ku ko ne kii mooy jaraafi Misra joxañ ko Abdullah ibn Abi Bakar joxañ ko Muhammad ibn Abi Bakar mun ko déet du kii yónnewu mi ci kii ñu dem wax ko Muhammad ibn Abi Bakar mu wax ne nañ wër xale nañ ko dàq nañ ko topp ñu topp ko ba jàpp ko andi ko mu laaj ko ni ko yowee kan Yiisa mu wax ni man nguurus amirul mu'minin la Yiisa mu ni man nguurus Marwan la ba am ko xam ni kii ci gone Usmaan yi ci la bokk Muhammad ibn Abi Bakar ne ko ci kuñ la yónni mu ne ko ci jaraafi Misra lañ ma yónni mu ne ko lu mu la yónni mu ne ko ab bataaxal mu ne ko dangay rub mbind mu ne ko déedéet waaye biñ ko gisitee gisuñ mbind gisuñ téere lettre boo ànd ak moom gisuñ yorub lettre waaye nag yoroon na benn jumtuwaay bu ndaw ab lu gën a ak pot mu am luy yëngutu ci biir bañ ko yëngalee ba ko génne mënta génn ñu xotti pot ba fekk ci ab bataaxel ñu bind min Usmaan ila ibn Abi Sarh ñu bataaxel bi ngi jóge Usmaan jëm ci Abdullah ibn Abi Sarh biñ gisee adresse boobu Muhammad ibn Abi Bakar dafa dajale mbooloo mépp muhaajiroon yi Ansaar yi ya fa jotoon a ànd ak ñoom ak ñeneen ñu teppi bataaxal bi seenu teewaay dañ ko tappee gis ci mu bind ci ne ko bu la Muhammad ak diw dikkale na nga leen fexee rey te mbind mii ñu yor nañ ko yàq te continuer sa liggéey ba sama ndigal ñëw bu ma wax la li ma lay wax ku nar a jóge foofu ñëw di jàmbat si sax na nga ko téye ku nar a jóge foofu sax ñëw di jàmbat si na nga ko téye ba sama xalaat agsi ci yow biñ jàngi bataaxal bi ñu tiitaange ju tar dogu ci dellu Madina Muhammad ibn Abi Bakar daal di kaste bataaxal boobu téye ko jox ko benn waay ñu ñëw Madina ñu ñëwee dajale Talha ak Zubayr ak Ali ak Saad ak ñi fi nekkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajji téere bi ci teewaayu mbooloo wax leen it xissab ngóor si jàngal leen it bataaxel bi waa Madina gépp mere Usmaan loolu dolli ko ci mer mi nga xam ni seqoon na kook Ibn Mas'ud ak Abu Zar ak Ammar ibn Yasir ñëpp ñu jaaxlaat dugg dem seeni kër ñoom ñëpp ànd ak tiitaange xol ngir téere bataaxal bi ñu gis nit ñi daal di encercler Usmaan ci atum fanweer ak juróom
Muhammad ibn Abu Bakar dajale Bani Taym ak ñeneen. Ali bi mu gisee loolu yi dafa yónnee ci Talha ak Saad ak Zubayr ak Hammar ak mbooloo ci saxaaba yi moom Ali mu ñëw ci Ousmane yor bataaxel bi ak nguur si ànd ak nguur si ak gëléem gi. Ali bi mu ñëwee dafa laaj Ousmane ni ko ndax nguur si sas ngóora mu ni ko waaw mu ni ko gëléem gi sa gëléema mu ni ko waaw mu ni ko yàbb na bataaxel bii mu ni ko déedéet waat ci yàlla ne ko binduma bataaxel bi te diglewuma ko te yëguma ko. Ali ni ko ndax cachet bi mooy tampon bi sa tampon la mu ni ko waaw mu ni ko sas ngóor war sa gëléem yor ab téere boo xam ne sa tampon mi ngi ci te yëgu mu waat ci yàlla ni ko binduma téere bi diglewuma ko te yebaluma ngóor si Misra. waaye biñ xoolee mbind mi xam nañ ni mbindu Marwaan la. bi ñu amee sikki sàkk ci mbirum Seydina Ousmane xam nañu ni Ousmane du giñ lu dul dëgg ñu sàkku ci moom ne kon danga ñuy jox Marwaan ñu lijjanti ay mbiram moom mi bind bataaxal bi boobu Marwaan a ngi ci biir kër gi waaye nag mu gàntal ndax ragal ni rek bu leen ko jox ñu ray ko ñu génn nag daal di nar ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kilifa yi muy Aliyu ak mbooloo moom yi kilifa yooyu mu àndal. waaye mel na mbooloo mu wax daal Ousmane daal mënta set mu ko ci suñuy xol te lu dafa jëble Marwaan ba ñu laaj gëstu ko ba noppi ba xam daal mbirum bataaxel bi nu mu def bu fekkee Ousmane ko bind nu fale ko bu fekkee Marwaan moo ko bind ci làmmiñu Ousmane ñu xool lu ci war ci mbirum Marwaan ñu def ko. Ousmane it nag nanguwut a génnee Marwaan ragal rek ne dañ koy rey moo tax ñu encercler Ousmane tere ko ndox ba mënta am ndox moomu naan dem na ba yokkam ko tiim nit ñi ni leen ndax Ali ibn Abi Talib mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen ndax Saad mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen mu noppi daal dama ne ndax kenn du ma waxal Aliyu mu may ma ndox bi ko Aliyu déggee jël ñetti bidoni ndox fees te ba mu daataan àgg kenn bu bari am na ca ba mbooloo ci surgey Bani Hashim yi sax jam nañu leen ca ak Bani Umayya ba ndox mi àgg. Ali bi xamee ne Ousmane dañ ko bëgg a rey mu wax ni ñun de Marwaan lañu soxla ci moom waaye rey Ousmane déedéet daa di wax Xasan ak Xuseyn ñu leen jël leen seeni jaasi dem taxaw ci buntu Ousmane bu leen bàyyi kenn mu fay àgg ak yebal Zubayru ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yi Zubayru ak Talha ak yeneen saxaaba ñoo itam yebal seen doom ngir ñu aar Ousmane ci biir loolu it ñu sàkkoo génnee Marwaan ñu sàkku ci moom mu génnee Marwaan bi nit ñi gisee kaaraange jooju ñu daal di tàmbalee fet buntu Ousmane di ko sànni ay fet ba Xasan ak Xuseynu sax dañoo mujj réexoo di seen deret ak Muhammad ibn Talha ñett ñu ñëpp dañoo mujj réexoo ak seeni deret Muhammad ibn Abu Bakar jàpp ci loxol ñaari gaay ñu yéeg benn miir ci miiri lansaar yi sësoo woon ak Ousmane noonu lañ jaare ca ginnaaw ba fekk Ousmane fa mu nekk te kenn yëgu leen
ca boobu Ousmane soxnaam rek fa nekk moom soxna si rek nekk ci biir Muhammad ibnu Abu Bakar wax nañu bi mu duggee dafa jàpp ci sikkim bi Ousmane ni ko sa baay day bu gisoon lii nga def dana ko naqari loxoom daal di woyof mu bàyyi waaye ñaari gaay yi daal di ñëw dóor ko seeni jaasi ba rey ko daal di daw soxna si daal di yuuxu waaye bi mu yuuxoo it لكلكلي وجسدي عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره اللمين لكلكلي وجسدي soxna daal di yuuxu waaye bi mu yuuxee kenn déggul yuuxu gi ngir coow lu bari li ولي كان بعظيم وسانني عنه السديد نهى بتوحيد الأحد قلبي ربي mu daal di ñëw ci nit ñi ni leen rey nañu Ousmane nit ñi dugg si fekk ñu rendi ko bi xibaar bi àggee ci Aliyun ak Talha ak Zubayr ak Saad ak ñi nekkoon ak moom ci Madina وفيض ربي بارس إبليس لا يبارز جند العزيز الأحد لم ينحني من ñu daal di génn أو من biñ ñëwee ba agsi ci Ousmane ñu fekk ñu rey ko radiyallahu anhu ñu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Aliyun wax ñaari doom yooyu ni leen nan lañu rey amirul mu'minin te yéen a ngi ci buntu bi daal di tas Asan daal di dóor Husayn daal di ŋàññ Muhammad ibn Talha ak Abdullah ibn Zubayr daal di génn mer ba dem këram nit ñi ñëw ñu ko dañoo bëgg a jaayante yow tàll la sa loxo ndax mënuñu ñàkk kilifa waaye Ali ni leen déedéet loolu day mënta demee noonu ndax waa Badar ahlu Badar ñuy tànn képp kuñ tànn ñoom mooy xalifa waaye waa ahlu Badar ñëpp yi ñëw ci Ali ni ko gisuñ ko la gën a yey ci xilaafa gi kon tàll la sa loxo ñu jaayante yow ñu jaayante ak moom noonu Marwaan daw moo ki doom Aliyun daal di ñëw ci soxna si Ousmane laaj ko kan moo rey Ousmane nga wax dëgg xawma ko de am na ñaari gaay yu dugg si yoo xam ne xawma leen ñu ànd ak Muhammad ibn Abi Bakar Aliyun daal di woo Muhammad ibn Abi Bakar laaj ko li soxna si wax Muhammad ni wax na dëgg man mii de maa ànd ak ñaar dugg si bëggoon ko rey waaye bi ma fàttalee sama baay laa ko bàyyi daal di tuub rëyuma ko liñ si yàlla ne rëyuma ko te teyuma ko buñ ko rey soxna si ni wax na dëgg waaye nag moo leen dugal Ibnu Asakir wax na ni Ousmane ka ko rey benn waaye la bokk ci waa Misra ñu di ko wax Ximaar Ahmad jële ci al-Mughira ibn Shu'ba mu wax ni bi ñu gawee Ousmane ñëw na fa moom Mughira ni ko ne Ousmane yow de yowee kilifa mbooloo mépp te lii xew na ñetti mbir yi ne laa lay gaaral nga tànn ci benn mooy nga jóg génn xeex ak ñoom
ndax am nga lim boo xam ne ak kàttan goo xam ne tey yaa nekk ci dëgg te ñoom ci ay caaxaan yi nekk am nga mbooloo am nga kàttan te yaa nekk ci dëgg te boo xeexee ak ñoom ci ay caaxaan yi nekk te nga génn ñu ànd ak yow xeex ak ñoom benn wala boog ñu ubbi bàddi la buntu ca gannaaw nga jaaree fa war sa gileem gii dem màkk ndax duñ la fa fekk mukk di xotti or na màkk wala boog nga dem saam ndax Muawiya nga fa boo demee dañ la aar nee na Ousmane ni ko génn di xeex moom xalaatuma doon ki jëkk wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam di tuur dereti xeet wi génn dem Màkka it dama déggoon yonente bi mu wax ni danaa am benn waaye bu weddi ci Quraysh ca Màkka xaaju mbugalum àdduna mépp dees na ko teg ca bëgguma doon kooka ni ko dem saamit gàddaaye Màkk ñëw Madina dëkk bii nga xamante ne mooy béréb bi ma gàddaay ñëw fekk si yonent bi di fi gàddaay waat dem fenn xalaat moom Ibnu Asakir wax na ne jële na ci Abu Sawr al-Fihri Abu Sawr mu wax ne damaa ñëw ci Ousmane boobu mi ñu gaw nee na Ousmane ne ma fukki jikko di denc naa ko di ko yaakaar fa sama borom mooy maa ñeenteelu ñeent ñu dugg ci islam maa waajal jaysul husra yent bi dencal na ma doomam mu faatu mu dencal ma doomam ji ci des musuma fab sama loxo bii teg ko ci sama pëy ginnaaw bu ma ci jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn ajuma bu ma romb dëpp ma jëpploo ak tey te goreel naa ci ab jaam ci ajuma jooju musuma njaaloo bu may nekk ci jamonoy jaahili ak ma dugg ci islam musuma sàcc ci jamonoy jaahili musuma ko def ci islam ba nekk ci islam dajale naa alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko lii day ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa ko façon kanam sama borom Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu wax na ne ma nekkoon nañu ànd ak Ousmane ci jamono biñ ko gawe ci kër gi Ousmane ni ma ci lu ñu may bëgg a rey man dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dereti ab jullit day du ragal mukk ci lu dul ñetti mbir muy nit koo xam ne dafa weddi ginnaaw bu mu doon ab jullit mursa ci lañ ko war a rey wala mu njaaloo ginnaaw bu mu sangeewoo wala mu rey bakkan ci loolu bakkan ñu di ko rey ngir loolu ñu ko man de waat naa ci yàlla ni sama diini ji ginnaaw bu ma ci duggee ak tey musuma bëgg lu ma ko wootee dara te bëgguma ko wootee dara it musuma njaaloo bu may nekk ci jaay la musuma njaaloo bu may nekk ci islam musuma rey bakkan ci lu dul benn àq ci lu ma bëgg a rey léegi ñu ngi ko rey ci digg bisi ak tashriq yi ci li gën a wér ci atum fanweer ak juróom am na ñu ne bisu àjjuma la am ñu ne bisu àllarba la am ñu ne bisu altine la liñ ko rey ñu ngi toll ci juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukk Subayru moo ko jullee denc ko ci Baqiya mooy ki ñu jëkk denc ci Baqiya moom Ousmane kon li ñuy jàngee ci xista bi rek bokk na ci ngëneel yi ak xilaafaam gën a ràññi ko muy bari ay fotoxaat béréb yuñ ci fàtt ko dugal fa islam ak yaatal bu yaatal islam ci jamono ndax fàtt fa nañ ci Xurasaan lépp fàtt fa ci Éthiopia
léegi ci jamonoom la islam demee ba dugg Andalus. Ousmane jël na xilaafa gi téye na ko lu mat fukki at ak ñaar juróom benn at yu jëkk yi amul lenn luñ koy critiqué moo gënaloon nit waa Xuraysin sax Omar ibnu Xataab ndax Omar dafa doon ko tar te Ousmane dafa noo yoon seen digganteem ak ñoom waaye ginnaaw bi nag ñu soppi ko ba mu tàmbulee jël mbokkam di leen fal daal ci la ak soppi ko am seen diggante moom. ana yan bind la ñuy jànge ci loolu ci lii moo ja wax nii yan bind lañ ciy jànge ñetti mbir lañ ko jële tar am na lu muy jur nooy ak la muy jur jeng ak la muy sabab Ousmane moo gënaloon waa Quraysh Omar ibn Khattab ngir Omar dafa taroon kon cofeel giñ sopp Ousmane ngir nooy gam nooy am la bañ giñ bañ Omar tar gim taroon la ñu xamee ci ni tar ak doonte ànd naa ko maante kenn nattabliwul sax mën naa indi ak mbañeel ci xoli lenn ci nit waaye nooy it nooy lu nit nooy bu fekkee dafa ànd ak jeng gu am ci àtte yi mën naa soppi xoli soppe yi def leen ñu doon ay noon moo tax nooyal ci diggante nit ñi dañ la bëgg waaye maandul ci ab àtte bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la woykat bi wax ni fakun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru boo maandoo mbir yi dina sax kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy ak tar bu mu ëppal ak taram bu mu ëppal ak nooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb di tar lool ci ay béréb comme ni ko Sëriñ Tuubaa taggi ni lahu liinu bi tasdiidi wal bisru bi satwi nooy gu ànd akuk tar dikte mu ànd akum congo waaye ñu jàng ci ni Ousmane ak doonte am na ñu ko critiqué ci tànn gim tànn ay mbokkam di leen fal lépp nag teewul nañ xam ne loolu ijtihaad la ci moom yellut mukk critique dina yóbbu ci ñuy ñaawal ay teggin suñu diggante ak moom ci analyse mbaa ci wax yellut it ci noonu ñuy fàtte cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu gi mu jiitu ci islaam ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bisu Tabuk ni ma darra Usmaana ma sanaa baada al-yawm ni Usmaan lu mu defaat ginnaaw tey du ko wàññi dara li andi ñu rey Usmaan ñetti mbir la ba ci jëkk mooy jeng gu am ci àtte te jeng googu mi ngi feeñe ci Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh moom mi def lu dul noona Ousmane yedd ko mu dóor ña ko boole ji woon ba rey ci nit loolu yi bokk na ci li jëkk sabab rey ko Ousmane muy jeng ci ab àtte
te jéng googu ka ko jëf mooy Abdullah ibn Abi Sarh ñaareelu li tax ñu rey ko mooy taxem noon te mooy xambu gi Abdullah ibnu Saba xambu nit ñi ci wedd la leen Usmaan di feeñal ni def bëgg Ali di feeñal ni ahlu bayt ñu fi war a nekk xambuk noonu boobu yi bokk na ci li gën a taal fitna yi ñetteelu mbir mi ci li sabab rey gi mooy jël ay encadrement yu rafetut xalaat te mooy ñu ngi feeñ ci jëmmi Marwan ibn Hakam mi nga xam ni gannaaw yàlla lu ko dal moo ko teg ndax ku ci Sayyidina Ali ak Naila mi soxna Usmaan ku ci ne seede nga ni Marwan du borom xalaat bu rafet ci diine du borom xel mu rafet ci diine bopp Naila moom li mu wax Usmaan ci Marwan mooy Marwan amul benn daraja fa yàlla amul zahab amul raxba amul mahabba kon fitna ji ci ñetti béréb yooyu rek la génn muy noon bu yàq ak attekat bu jeng te wéeru ci yow ak nag nit ku rafetul xalaat nga sësale ko ci sa bopp kon foofu la qissatu Sayyidna Usmaan yam ñuy ñaan yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam mu defal nu ak dégg akub topp akub jariñu di ko ñaan mu dajaleel nu kàddu julli di dellu julli ci diine ju wér ndax seen teraanga ja jiitu woon mën a dellusiwaat wallahu waliyu dalika walqadiru alayhi wa huwa almustaanu wa alayhi tuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqihi muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin walhamdulillahi rabbil alamin kon ci bis yi di ñëw danañ leen andil xilaafa ak Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh